ñaare lay doon fulfulale deug le kastra job la yuxu xale yep na nam jaay sa bon la lay yux mané len soxlawuma ko ma dimbali waye nak suma paré ci lool bo maré ci lool ki di ñew nek ma fe maam na mu fi def comment c'est maam yene gi deug ñu yagali live bi fatuma rika la fode fode ala nga mel bako yalla man yoruma sa weursuk kalamé ko allah rabbana Woman call him quite deaf. Hey, down tes bras, je fly. Tu fly, il fly. Nous fly. Après, il y a un danou.